tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. ko yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp tey fàttali sunu bopp nu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah. sunu boroom mi ngi ñuy wax ne kii teg tànkam ci taqwallah mooy jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi te bàyyi tere yi lay tax mu wér yàlla xam na ko waaye nit ñi mën nañ koo xam na ko nit ñi xame mooy du romb mukk lu nara jagadi tam man ca dara fattaqullaha wa aslihu daata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin dellu wax ne ñi gëm yàlla ñépp ay bokk lañ waaye kenn ku nekk na solu dàllam fas yéene lum romb mu jag ci diggante mbokk gi innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamun dellu wax ne wàññiwul dara diggante boo xam ne ma ngay tàmbalee ñagas tàmbalee karaj ku ko yëg buñ ko ko waxee ak buñ ko ko waxut buñ ko ca boolee ak buñ ko ca boolewut na xam la leen boole na ca jóg dox lu mu ca mën ca jagal mu def ko fala junaha alayhima an yusliha baynahuma sulha wa sulhu xayr. ci loolu nag ci la ñuy dégg ne lislaam sharia al islamiya ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàll na ci ku gëm yàlla ji nga xam ne moo yónni woon yonent yi ba ci rasulillah sallallahu alayhi wa sallam sayidina muhammad mu xam ne noppi ci lu nara jagadi ku ko def am na lu koy xaar benn ñi ko séqal di ay mbokki jaamam saa bu ñu xamee ne mën na ca dara te doxu ca dara duñ ko fàtte mukk waaye waxuñu yàlla da ko digle jaare ko ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waaye daf caa may sax dafa may ki nga xam ne day jóg di defare ji lu mu xaraamal ñu ciy des loolu mooy wax lu dul dëgg ngir defar wax lu dul dëgg dañ koo tere waaye ci defare dong lañ maye kuy wax lu dul noona ngir bëgg lu jag su ñëwee ci kii ne ko diw da ngeen a waxtaanagul rek waaye lim ma wax ci yow jar na ma ànd ak yow dem nga jox ko loxo bu dee ci niñ tëralee suñ doxalinu réew ka féete ndaw lay waxal su dee ka féete màgget su demee da ko naan la ma dégg mu wax ko ci yow day da ngeen a gisee gud rek waaye lam ëmb wuute naag li nga jàpp dama bëgg nga xëy rek nga dër këram wala nga woolu ko soo ko waral du sañ a bañ a ñëw te moo ne kenn waxula dara foofu dong lañ mayee ko wax lu dul noona te fekk day defar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax du ngeen ñëw ma xabaar leen ma wax leen moom du waxe ba kanam lu mu wax noonu la ma xabaar leen loo xam ne moo féete kaw ci nattukaay koor julli ak saraxe koor gi ñuy wax nag mooy kooru ngàtt nga julli gi ñuy wax mooy naafila jàpp ba set jóg julli ñaari rakka wala nga wóoril am moom jàpp rek te muy waxtu daga ne naafila nga jóg julli ñaari rakka ak saraxe ñu ne ko ah kay loolu kay bëgg nañ ko xam mu ne leen mooy defar ab diggante defar nag su amee yàq la jàkkaarloo
nee na yàq ab diggante nii lañ set di def kawar moo ko raw. nee na nag jubluwut kawar waaye pas-pasuk nit la yàq ab diggante di keef ndànk-ndànk ba mu jeex tàkk. yàlla ñu ci Yàlla musal. diine nit ki yàqub diggante da koy wat ba mu jeex takk ci moom ni lañ set di wate kawar. dellu wax ne defarub diggante ab fenkat faw ñu déglu ci ay waxam lu mu mën a fen su fekkee daa jóg tey jii di wax lu baax mooy li ma wax léegi rek dem ca kee wax ko lu rafet ba mu nangu gisee ak moroomam dem ca kee wax ko ba mu nangu gisee ak moroomam nee na boolewu ko ca donte ab fenkat day yàqub diggante waaye foofu moom faw ñu may ko fa ruxsa mooy paso bu mu fene ndax diggante ba jag. xool leen fen ni mu toll sëñ bi bind na ci ab téeréem ne yonent bee ko jàngale ne ku xëy fen wa day yëngal aras bu waa aras ne lu xew mu ne mooy fenu diw bi moo yëngal aras malaayika yépp ne yàlla nañu yàlla musal ci diw aras nem dale lu ko yëngalee nii yàlla nañu ci yàlla musal. nee na ba muy tuub saa su ne danañ ko bindal ñaawteef bu toll ne jabalu Uhud nga dem Madina soo jëmee bëj gànnaar mbedd moo jaar seen ko mbedd moo jaar da nga seen jabalu Uhud boo jubloo gànnaar. kon defar ab diggante ci lañ maye moom dong ku wax lu dul noona ak xanaa ab xare am ca ay jamono nit tase ak yow ne la wax jullit yi moom seen xare mooy ab armée nu mu toll tase woo fekk ñan kay ñan la ay jullit lañ may niru de bari nañoo nga ne yii ba ngeen wàññi ko kay ñooñu kay ku dajeek ñoom musiba am te ñaar la wala ñett rek mën naa am. ak defar ab diggante gannaaw nag loolu ci lañ jublu mën na ma bàyyi ci des ba beneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugal na boppam defara ji xëccoo bu amoon ci waa Quba moom ci boppam yable wut yónnee wut woote wut bu doon suñ jamono dinaan woote wut téléphone daa jóg ànd ak saxaaba yi ne leen jóg leen ñu dem ba mu demee dana leen attewuma damay defare atte mooy loo jotee kii mu wax ba ne xaaw te wolof day wax ne nii laa defoon dana am lu mu yokk day yokku sàgganu kuy atte faw nga dégg loo xam ne mën nga ko ñàkk dégg waaye dana leen atte si wuma leen dama leen di defara si nañ xam ne li ñu fi dajale moom fitna am rek bëgg a tàggoo am ab diggante bëgg a ñagas moo ma tax a dikk wax la muy wax bañ joxante loxo mu jeex la tax yonent bi jóg nag ak tànkam te ku mu yabaloon mu doy kon lu rëy ngi noonu ci diggante jaam muy defare ab diggante moo ne mas naa jógit xew-xew bu amoon ci Bani Awf mu ne fa di defare bañ soññi ko soññaat ko ndax nodd nañ noddaat mu soog ne kon boog ay ci leen ñu julli ji ñëw leen yéen ñëpp ñu àndandoo dem dugg ci jàkka ji julleenoo benn yoon ba ñuy sàppe daa jël kii sësali ko moroomam jël kii sësali ko moroomam kenn ku nekk sëq sa moroom bañ ne asalaamaaleykum ku ne jox ko sa moroom loxo kon boog la tax yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam bañ noddaat mu soog a jóg lu ñor xom ma nga noonee kon ñu xam ne ku bëgg a defar doo taxawaayam attekat mooy loo jotee kii mu wax ba ne xaaw mu daal di ne kii tooñ képp koo xam ne amoo sañ-sañu ne kii moo tooñ waroo atte dangaa war di defare junj naa ko kuy jóg di defara ji na yàlla rek tax su yàlla taxee day yomb ci moom lool in yurida islaahan yuwaffiqi llaahu baynahuma ci diggante ab sëy la doon wax waaye ab diggante rek bu ne mën na koo àtte ñu ko séqoon ba yàgg mu bëgg a tasaaroo ñu ne rek mën nañ ca dugg na yàlla tax te it
na fexe ba bu kenn wuññi sa awray moroom, bu kenn wax ci sa moroom lu dul noona. bu leen dajalee na fexe ba bu kenn wax ci sa moroom lu mu war a wax. loola mooy bu mu leen laaj, xam na leen fa dajale ak la ko tax a jóg moom bu fekkee moo jóg dem jàmm xewul rek. nañ xool la ca kanam te bañ a geesu la ca gannaaw. waaye it suñ demee ba nga xam ne déggoo nañ kenn ku nekk mu wax la li la war ci sa moroom, àq ji dox sa diggante sa moroom, ba ëllëg gi si biir ak toppante du mën a am. waaye kenn ku nekk bu fekkee daa wéetoon ak yow it lu waaye waxoon ci moroomam ndax mer bu mu ne mukk yaa ma ne woon ci biir nee ba nàngam, yow mii nga tegal ma ca nàngam, kon boog def leen nàngam. déedéet nii laa defoon day tax ab sàgganu gën a yaatu rek. moo tax sëriñ bi muy jàngale xadis boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nee na fen li muy rëy rëy maye nañ ko fen defar ab diggante, daf koo way ci ay bayit, juróom-benn bayit mu yomba mokkal lool. nga xam ne saa bu mbir mu ne amati ñëwatee rek mbir mu ne amee mbir mu amee noonu saa bu amatee kenn ku nekk xam ca fa muy teg tànkam, te nag bu ca jógee mu bañ a tàggatu ci fen nag di dem. lakinahu li xamsati al aqsaami qassamahu baadu dawi al ahkaami fa qaala jaamian lahu fi adadi sittati abyaatin bi nadmin jayyidi. moom lay wax, moom moo ko dajale boole ko way ko. waye mooy mandubuhu lil xarbi wal irhaabi tudd naa ko, li kaafirin yuxdau bil kidaabi, waajibuhu li fakki maali lmuslimi wa maali nafsihi xaqiqan fi ddami, mubaaxuhu yaa saaxili lislaaxi bayna alwara maa fiihi min junaaxi. ci laa toll nii nee na fen léeg-léeg ñu sopp ko lool, muy tasewoog ñan na kay ñaata lañ mu ni su ta xam seen lim. loo leen teg ay jullit lañ kay moom wóor na ma, ndax gis naa ñuy jullit dégg naa ñu tudd yàlla. bee boo ngeen daw man do boo lil xarb wal irhab bi fi nga xam ne moom fen warugar la fa mooy kuñ nara jël lam yor ray ko mu ne moomu ko, ñu ne ko sawaay ndax moo ko moom nga ne moomu ko de, te xamoo waa ji xamoo leen ñooñ. wala ñu bëgg a ray nit ki mu ne moomu ko moom te fekk moo ko moom. foofu moom fen dafa war, ndax sowe bakkan. gis nga bakkan ni mu toll ni mu foore. fen li muy rëy rëy day taxaw jël atte ko bu fekkee bakkan daa war a lool. bakkan lu rëy la, yàlla rek moo ko sañee jël. xanaa boog mu ne jël leen bakkanu kee. fi mu dagane nag nga xam ne ku ko def baax na, ku ko defut baax na, waaye ku ko def moo gën mooy defar ab diggante boo xam ne waxuñu bàyyi ba mu xottiku, waaye bu nee taree tuuti nga gaar ko gaaw. mubaaxuhu yaa saaxilil islaaxi bayna alwara maa fiihi min junaaxi. kon boog nañ fexe ba luy yàqu yàlla buñ ko fekke. ya topp ci bëy de mooy makruhu li zawjatin tatiba li nafsiha wa libnihi taxbiba, xaraamuhu huwa alladi li gayri ma manfaatin sharciyatin qad ulima. bi xaraam dëgg laa wax, xaraam dëgg boole ca mooy fen woo xam ne amulul diina njariñ, amulul jullit yi njariñ. loolu moom mooy wuréy waaye may wax nga xam ne moom dara xasawu ca. xaqiqatul kadibi ixbaaruka ma lam yaku thaabitan bi qawli ulama. daf koy wax rek ngir njariñul boppam kese, waaye nit ñi duñ ko jariñoo, réew mi di ko jariñoo, sakkantum ak diina di ko jariñoo. yàlla ñal musa ci booba. wa qaala qawmun kulluhu qabixu wa huwa fi madhabina saxiixu. ñi xam fen dëgg sax jàmbat ko nee nañ roxas yi ñu génn yépp teewul nag wenn baaxu ca, ndax bu ci nit jëfandikoo mu dox attan na ko def argent de poche. waaye wi nga xam ne dañ ko sib te ñépp di ko def daanaka rek, sib nag bokk yi mi ngi mel ne ku sol lu ñu suub cuub gu rafet ñu wis ca acide wala eau de javel, buñ ko ci soog a wis du ko yëg, du am solo, waaye boo doxee tuuti nekk tàmbalee feeñ. ku tënk ci lu ñu sib te koo bàyyi léegi tey mu dugg ci lu xaram, ndax ci daayira xaram la nekk, tere la.
mooy ni ñu naxe seenu njaboot di nax soxnaam naa ko danaa la may kaaba gaag danaa la yóbbu fii danaa la yóbbu faa dara du ci fasu ci yéene dara di nax doomam naa ko boo defee naa nga muus maa ngi ñëw gaynde gaa ngi ñëw day mujj xam ne muus ñëw gaynde du ñëw kooku day mujj tàmm fen ci sew sewat day mujj sax defee ne moom di ko nax ci lii nga ñëw laa nga ñëw wala naa la indil nangam te du ko indil daa baax kon daal defarub diggante dong ak yéen ci bokkam yi ma tudd wala yatt yi ma tudd fa lañ mayee kuy fen kon yàlla noonu yàlla dimbali ba boole ñu ci ñiy defar diggante bu ñagas sakkantuma bu bëgg a tàggoo yàlla na yàlla gindi ñëpp ba ko am ak nit diggante it suñ la waaree nga nangu yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetloo ko